Oui, ma sante yalla, way way la, aye, aye. Racino, amarcha marier, jira si sanora, usirisa. Wow, amarcha marier, vegma. Sama xol bi dafay ek maa ngi lay seet alika sama xol bi dafay papa ek maa ngi lay seet Yacine Cissé alika sama xol bi dafay wala gros kumba jalla ji amikan ek maa ngi la sey salga sama xol bi dafay ne papa yaa ngi ji Amin, biram doy minon. Courant de pile, courant de pile. Mani courant de pile. What again? Courant de pile. Mas courant du pile. Courant du pile. Non, filet. Non, il faut qu'elle aille. Mani courant du pile. Non, non. Il y a un seigneur qui est courant du pile. Dégg nga leen de yaa ko moom fii ah courant du pile. Dégg nga leen nga bàyyi de. Ngeen aw na waa Tëngéej courant du pile. xaaral leen soo bëggee jooy yow tooñal ku la man soo bëggee ay way waata nga géej c'est si déba laajal Amina waa zéro stress Rokia sama amante amal ngor nga ñëw fay la ate ngor nga fay la sama amante amal ngor nga ñëw fay la ate ngor nga fay la Papa Jean du damala ma damala bëgg nga bëgg bay sax defa damala waaw du damala ma damala bëgg nga bëgg bay sax defa sa magi awa domi awa
sani guru ah damala papa sa damala bëgg nga bëgg bay sani fa sama amali amal ngor be ko fay ate bor du fay la sama amali amal ngor dañu fay ma mbëggeel léegi rek guñu na dama tardé moo tax ma séy ba heure bi te des na ñaari min nga bëgg ci yàlla man géwél bu bees bu ndaw bi ofet géwél bu bees bu ndaw bi te moom max na yëpp ko yëpp ci yàlla am naa fi géer goo xam ne mag sama mag la nag loolu sama gémee sama mag la lu ma la ko wax parce que il donne beaucoup et trop waaye ba beneen ñoom rek leen rek ngaan jël dooru new fa rek leen rek soo wàccee ñu fay la waaw waa Rufisque dafa am lu ma leen bëgg a laaj rek est-ce que bëgg ngeen Kéba ñu yóbbu ko mois de juin wala juillet ci stade Ngalandou Diouf ku bëgg Kéba tàccu loxo bu baax a baax a baax a baax ku bëgg Jéeri Ngoone production tàccul bu baax a baax a baax dégguma dara de tàccu leen bu baax a baax a baax Kéba yéen waa Tëngéej Jéeri Ngoone production amel na leen njukkal ak Keps Band heure bii daaw lañ ko defoon stade Ngalandou Diouf ñu defaat ko ren mais est-ce que ba ngeen juillet ñu dem ci stade bi kon Kéba xale yi nee nañ bëgg nañ dem stade juillet Jéeri Ngoone production gàcce ngalaama maam Cheikh Mbaye l'infatigable li may wax chaque jour rek nee naa Jéeri Ngoone production liir buy door a judd la ngénte guñu ko Lat Joor borom sac bi ok kooku mooy Lat Joor borom sac bi ki dem Papis ma ñëw nga ne nga ne fu ñu jógee Matam ak waa Bargny waa Thiaroye waa Mbaaw lépp luy Mbaaw Bargny daam ca daam day xaar da nga bëgg a fecc instrument yi doo ko yëkkati instrument yi s'il vous plaît
Hamama Chéri Ousseynou Nikuma VIP Mbageen nga may la yaaba Ama cuuraay Ñambe Yaasino Dam si soxna Mbageen nga may la yaaba Chéri Mariane Gueye Chéri Popeto Hamama Koko Tafsir soxna lu yàgg dëgg la Chéri Ousseynou Nikuma VIP Mbageen nga may la Ama cuuraay yaay soxna Jaara yaay lu naan ma ngay Mbageen nga may la yaa bañ ma bee kon Ñambe Yaasino Dam si soxna Mbageen nga may la yaa bañ Guru Mariane Gueye Guru Popeto Hamama bu sawa Joli Dukulóor Dukulóor sama nga ni jamaani bu di caam borom bari Koko Tafsir sincérité mama gana fidélité Tafsir soxna ci yëf dara Chérifatou Sam bàyyi ma mi Paulo di jaay sa ci yëf da ngay joxe ndax ngay mën a encaisser ku du joxe déedéet di joxe loolu dëgg la li ma leen jox moom la ma kii di jox waaw waaw Cuy joxe baax na xanaa gisuloo ci yëf Tafsir soxna lu yàgg dëgg la defal ndànk bul dox dama dof loo dangay fa segem dangay fa suuf Tafsir wàcce suuf manuloo mami loo dangay fa segem dangay fa alma bi waay suuf Tafsir wàcce suuf ndaw saa neene Cuy saa neene aram faxa pobet waaw Amadou Thiam Fatim Sey sama yaay awa ba Thiam pobet Chéri Tamsir yaayu Moussa Chéri Amami ci yëf Cuy defal ndànk bul dama dof loo dangay segem dangay suuf Awa Thiam wàcce suuf manuloo mami loo dangay dangay bay sax ne wàccal suuf Awa Thiam wàcce suuf mag doon lege sama tànk bi bëgg naa ko teg fu wóor a wóor suuf wàcce suuf lëpp su Mbàkke bal fii la suuf ay sa waay xam nga su ñu wootee dafay neex saf saf yaa ko tey xam nga su ñu wootee dafay bëgg nga sa bànn bu ñu wootee coow li bal te lii bagay ana koora kaa leen fii sama waaji dama ngi ci gàcce ngi ci ànd bay ne ko aw caam ku ne wóolu sama raay Jase Bakbakar bokkum yaay ci suufu yow la jam de maag bokka awala princess ma
maa ngi lay neexal te defuma la dara yëguma Cuy ana Zozo dema ko wax yëguma ko sax Zozo boo toogee sa kër bu ma yàqal naa may baal Zo Cuy sama borom kër kookoy Zozo yóbbu ma yàq ma da bay baal bu sa xol neexul sa diggee ba waay laaj ke ba fi muy dëgg ma bëggal yow kaay fii ma bëggal yow say sel ma bëggal da ngeen lu neex ma bëggal lu neex a neex ma bëggal la cata ba bokkal wuy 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 ay Habib cuy yaay Sidi Falilo ami galas lo galas ma soxna ba mun taxa magay ma ngay dikkal mama Julia mama Julia idi kooku sama doom la mama Julia boo toogee sa kër bu ma yàq ma da bay baal bu sa xol neexul sa diggee ba waay laajteel ke ba fu muy dëgg ma bëggal yegsil ma bëggal yow kaay fii ma bëggal yow Awa Thiam ma bëggal Awa Thiam dikk na ma bëggal la yaay Sidi Falilo ami galas lo galas mo soxna baale mu taxa ma ngay cuy Kora néew naa la ana Kora ma bëggee ay way ñool seet si ma bëggal yow kaay fii ma bëggal ma yaa si yegsil ma bëggal ana Awa Thiam ma bëggal cata ba bokkal ma bëggal la mbokk mi ay Zo wuy Zo ay ay wuy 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 ay asilo góor bindu rasulo chéri siñor waa asilo bay mama Julia asilo cuy asilo bay mama Julia asilo directeur général asilo bay mama Julia cuy ci ma yaa si dikk na ak feem yi bees boo toogee sa kër bu ma yàq ma da bay baal néew naa la ma yaa si loo nar yóbbu ma yàq ma da bay dem soo bëggee ay way ñool seet si ma bëggal kaay leen xool ma bëggal ma yaa si dikk na ma bëggal yow kaay kaay ma bëggal Awa Thiam dikk na ma bëggal la Chérif Fatou Sa bay mami Paulo
fii la si suuf awa caam wàcce si suuf le dismak mal la fii la si suuf jojo wàcce si suuf man ni fii la si suuf ey wàcce si suuf yow fii la si suuf faru wàcce si suuf tàccu leen nii Maria Sine may sa biige maar Cheikh Seck mooy sa baay lii la yàlla dogal tey ma lay wayal ana ñu ko bëgg ceebaa gi nii moo leen di bëggal ku leen di wayal ceebaa gi nii tey ma lay wayal aji naaru moo des duur njarka de baaga la baay jiinu jiin faramaa leen boorom beelal wax leen ceebaa neexul leenam magay ana magay ceebaa neexul leenam ana ñu ko bëgg magay noroo koy takk ci kaw nafalaasi takk ci kaw nafalaasi takk ci kaw xoolal wax leen ceebaawa gi magay xoolal ana aawoo yi xanaa fi amul aawo ana aawoo yi suy lii ceebaa gi nii yaay sama nijaay lii la yàlla dogal ki nangu lii yàlla dogal ko sonnu sa xool di jeex ki bañ lii yàlla dogal di ko sonnu jaaxla kenn du la faj sa dara du leer ceebaa gi nii nijaay tey ma lay woyal Cheikh Seck mooy sa baay Ablaye Ndiare mooy sa maam xoolal nga judd ni nga juddoo màgge ni nga màgge jëfe ni nga jëf dindil laaj sa defoo na ko gën yàlla noppi na ana ñu ko bëgg ay ca la ilaha illallah ay ca na loo xëy daje fallu gi nii waaw waaw waate ngeen kontaan nañu ci yéen avec Kéba rek tout est possible Pathé kontaan nañ cey waaw waaw nongo kontaan nañ Salma dem wax leen daj saraki sal gis saraki sal gis wu yaay Kéba wayal na bagage yi dugg